الشديد فكي جيجين جي ستولو ريك ديغنتي امبوبا داي فارالا ياقو مول دي جودو افكنا ماتاغوت نينكو ديندال خاتيم بيغا خامني دا فا كاري موي خاتيم بي داي ديف يينتي كير té pour yalla nga xamné moy ash-shadidu yenté araf la ko lay def yenté keur ci kaw tégaat ci yenté keur do ko min khatim bu dégg ñu tuddu murabbahu khatim bu ñu carré rek dina dal di xam na mu tëddé su fekke ni minul khatimitam doore tere du gis rek nañu khatimi khatim ba ak nañ cey bindi arafi shadidun yi non rek la koy bindé digen jo xamné rek buma sa tole ab digenté faaw am bu gëy yaqku judduté wara gotté juddu buñ ko bindalé khatim bobu mu takko li fegné mom rek lol du ko dalaté